après lamb ak sport duñ ko ni daal waaw parce que su ma nit la mënoon laa jàppee. léegi amoon na bis bu mag le 1er janvier Pikine gagné ko. waaw ak ci mobilisation bi. ma gis na nga ñëw dooleel sa rek. foofu ca xamal ba yooyu yëpp wax la woon wala la. waaw absolument waaw combat bi moom combat bi nekkul combat Boy Niang nekkul combat Ama nekkul combat Eumeu Sène du dëgg combat Pikine waa yi la ak képp ku supporter ku ñuy bëggee rek combat woo sa combat la ñun lu ñu def lu dul boole suñu doole boole suñu lu ñu xam ak lépp ngir Boy Niang am bis boobu te tamit aussi dafa mérito daal toujours su loolu la ñu jàppale ko ñaanal ko ñu ndax maa ngi yaa ngi daje nañ ci benn nit donc boo demee ana wala boo demee nel Boy Niang dafay am ndax waa ci gëm-gëm wala da nga ñam adversaire bi da nga ko jox kële bi non du question boobu mais liggéey nañu ma ak moom bu dee benn fan sax liggéey nañu li mu ko wax dégg na ko waaw kon jour si ak ni mu ko gisee préparé combat bi xam naa ni yàlla wax na daal mënuñu wax lépp. damay gis saa bu nga dëkkee micro ci Balla Gaye bu baax rek ngay wax ci moom. waaw mais Balla Gaye nit ku baax la. waaye xam nga te tamit aussi sportif la te tamit aussi am na fu mu yóbbu làmb la waaw kon duñ def lu dul xam nga ñaanoo ko jàmm daal waaw. maa ngi lay bëggee foo toll sa diggante ak Balla Gaye seen baay. maa ngi waajal nag. ñor na ma trop maa ngi waajal. dama ne fan nga toll sa diggante ak Balla Gaye. ñi ci koom bu baax a baax. waaw ñi ci koom bu baax. kon kii ngeen di xaar bés ngeen di xaar wala. incha allah non non le juillet la déjà. waaw mois de juillet la. waaw kon dañ koy xaar rek. moom la Boy Niang loo ci wax. waaw combat la combat yëpp combat la waaye. maa ngi lay bëgg.